أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبيه الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين يا للدار الأرحم yéen waa kër gi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi leen di nuyu lu bari di leen siyaara di leen ñaan yàlla subhanahu wa taala di sàkku ci yéen ñaan kon ci seen leçon juróom-benneel ci sóoratu Maïdaat foofu la ñuy tàmbalee bur yàlla nee na la si ñi nga xam ne saa naa day tum ndeem woo ngeen leen ila salaati jëm ci julli ci nodd su ko defee buñ leen woo jëme ci julli ci nodd daal yu taxasoo ñu jàppe ko moom julli ga ak woote wa usaan ak yejji wala iban ak fo waaw ñu commencé di xàqtaay saalika loolu bi àndoom sow naka ñoom xaw ma nit lañu laa yaqiloona yoo xam ne duñu xellu ba tax Abu Hanifata moom ngërëm xàqtaay ci jamono yi boo xamee ni ñu ngi noddu boole na ko ci mubtilaatul wudu ne ku ko def sam njàpp toj na ci bu njàpp tojee julli yàqu na te bokk na ci nekk ci ay caaxaan ñuy noddu yëkkati kàddu yàlla googu ngay wax doo noppi ku koy def booy dee doo wax sa soxla waaw ba mu ko defee nag loolu daal moom la Abu Hanifata moom gis sallallahu alayhi wa sallam xaala yahudu li nabi ñeneen sallallahu alayhi wa sallam yahud yi ni yonent bi man toominu koo gëm mina rusul ci yonent yi fa xaala dañ koy piyeese yonent bi ni billahi yàlla laa gëm wa maa unsila ilayna ak li mu wàcce ci nun muy laaye wala ma sakara ba mu tuddee Isa xaaloo ñu ni ko laa naa la mu xamunu diine joo xam ni saran mooy yées min diine gum seen diine ndax yahud yi ñoom waxuñu dara ci yonent yàlla Isa qul waxal yaa ahlal kitaab yéen waate al tanximuuna ndax da ngeen di weddiloo min naa ci nun wala boo ndax da ngeen di mbugal min naa ci nun maanaam du ngeen mbugal wala ngeen di weddiloo min naa ci nun illa ana am naa lu dul gëm nanu billaahi ci yàlla wa ma unsila ak li ñu wàcce illay daa ci nu wa ma unsila ak li nga wàcceef na ko min xablu cëg jëkk loolu daal nanu yàlla gëm nanu ko waaw waa nag sarakum naka li gën a bari ci yéen faasixoona way génn topp lañu ay way saay-saay lañu ak sarakum faasixoon xul waxal al unabbiukum ndax duma leen solo bi sarrin ci lu yées min saalika ci loolu ngeen xam ni moo leen naqari waaw moom ngeen bañ masobatan nee na ak pay goo xam ni indalaay ma nga fa yàlla pay ge woo man mooy ki xam la anoo rëbb na ko allahu yàlla waaw sori na ko yërmandeem waxati ba mere na alayhi ci moom wa jaala mu def minum ci ñoom alxiradata ay golo wal xanaasira nee na ak i mbaam xuux waa ba da taaxuut ak ñoo xam ne ñuy jaamu xiram lañu waa ba da taaxuut ak ñoo xam ne ñuy jaamu xiram lañu wulaay ko yooyu gaay saru ñu yées makaanan place
waadalu ñoo gën a réer an sooy sabil ci yamoog yoonu muy yoonu juba muy siraatal mustaqim wa saa jaakum ndeem dikkee nañ leen ñoom munafiq yahudi xaalu ñu ne amana gëm nañu waxa daxaloo yàlla ni dugg nañu ilaykum ci yéen waaye bi ñu dugg seet multabisin ñu ngi làmbo bil kufri ci kéefar woom ñoom xat xarajoo génn nañoot min indikum tukkee fi yéen ba tey itam làmboo kéefar bu ñu dugg si ay yéefar lañu bu ñu dikkee bay demit ay yéefar lañu gëmuñu wallaahu bur yàlla aalama ji xam la bi maa kaanu lañ nekkoon yaktumoona di ko nëbb noonu la naa feq mel watara da nga gis kasina lu bari minum ci ñoom yahudi yu saariyoona ñu gaawantu fil ismi ci bàkkaar rek ak i fen wala udwaane ak noono waakalim ak seenu lekk soxta ger la bi sa bonno wallahi ma kaanu lañ nekkoon yàmmaloona di ko jëfe lawlaa yenaahum lu teewul mu tere leen seen jikko yooyu a rabbaani yoona way yare ñi nga xam ne nit yàlla yi nga xam ne ay boromi xam-xam lañu wàllu ahbaaru ak fóore yi xawlim ci seen wax al isma bàkkaar al isma fen waa aklim ak seenu lekk suuta ger lu tey ñu tere leen ko la bi sa bonno maakaan lañ nekkoon yes na di ko jëf waxaalati wax na al yahudu yahudi bi nga xam ne yàlla xatal na seen wërsëg ndax ngir caay-caay yoo xam dañu koy toggoo ñu ni yaddullahi loxal yàlla maxloo la tun lu ñu gax la yàlla daal léegi loo xam dañu koo jëng loolu kinaaya la ci nu léegi dafa nay xaala taala yàlla ni xulat jéngeef na ay dihim seen loxo wàllif jëfu yiw ju leen di may jàmm àdduna ak àlaaxira ndax loole ñu wax waaw wala xino rëbeef na leen bi ma xaaroo ci li ñu wax bal li fi nekk daal yaddaaw ñaari loxo yi yàlla mabsuutataani ñaari yu talli lañu ci tabe rek moom yàlla subhanahu wa taala wala bal yaddaaw mabsuutataan yoon fekku mi ngi dépensé kay fa yasaaw nam ko soobe moom yàlla waaw wala yasi danna wallahi dana dolli kaseen lu bari minum ci ñoom maa woon si li ñu wàcce ilayka ci yow min rabbika tukkee sa boroom nee na tuxyaanan ak mbewtu kufran ak weddi wal xayda sànni nanu baynoom seen diggante maanaam tabal nanu baynoom seen diggante rek ala daawata noonu wal bax daa ak mbañeel ilaa yawmil xiyaamati ba yawmal xiyaam kuréel bu nekk di wuuteeg morom ma ku la maa waxadoo fépp fu ñu taale naaran safara lil arbi ngir xareg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at fa aha daal di koy fay allahu yàlla aaya bi barki dem rek maa ngi koy jox ay nit yu may jokkool ci jamono ji nga xam ne jamono yëngu la ay week reyante bi lakkante kër yeeg yëpp yàlla waxoon na yonent yàlla Muhammad loolu ne ko jamono boo xamee ni yahut yi préparé nañu la taalal la safaraw xare yàlla fay ko moo tax na ko ñëpp di liggéey ku la maaw xadoo naaran leel xarbi at fa aha allahu ku la maaw xadoo naaran leel xarbi at fa aha allahu ñu koy def 66 ismu allah wala 111 ismu kaafi ndax yàlla defal nu jàmm yàlla ko waxoon yonent bi de fu ñu taale safaraw xare bëgg la attaqué yàlla subhanahu wa taala fay ko waaye saw na ñuy dox filaati ci suuf fasaadan nee na ngiru yàq wallahu bur yàlla laa yuhibbu du bëgg almufsidiina way yàq ñi walaw anna ahla kitaab doonte waa téere bi amanoo gëm nañ ci muhammad yahooti bu ñu gëmoon ak nasaraani wa taqoo nee na ñu ragal kéefar la kafar naa te ñu teet kéefar la kafar naa kon nu kaafaara anum ci ñoom sa yaatim seeni ñaawte wala adxal naa am kon nu tàbbal leen jannaati naim ajanay xéewal jë wala anam doonte ñoom aqaamoo tawraat taxawal nañu tawraat wal injil al injil bu ñu ko jëfe woon dëgg wa maa unzila ak li ñu wàcce ilayhim ci ñoom ci téere bi min rabbihim tukkee ci seen borom laakaaloo kon ñu lekk min fawqihim seen kaw wa min taxti arjulihim ak seen suufi tànk waaw waa tawraat buñ jëfandikoo woon tawraat linjil jëfandikoo linjil li nga xam ne mooy nun ñii da alquran nu jëfandikoo alquran
kon wërsëg am lu nu tedd du tax a sonn yàlla nee na da ngeen di dox ci wërsëg yi bu ngeen yootoo jot bu ngeen tëddee jot waaye wuute bi moo waral tartar yi muy lenn ci mbugal yu yàlla y gaawee minum nekk na ci ñoom ummatun aw xeet muqtasidatun waa xam dugg dana wu digg doomu di ko jëfe aha wahum man amana bi nabi sallallahu alayhi mooy ñi gëm yonent yi ku mel ne abdullah ibn salaam ak ñi mandal wakasin lu bari minum ci ñoom saa ñaaw na maa yaamaloon na li ñuy jëf ñoom ndax nëbb li nga xam ni mooy melow sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam ca tawraat yaa ayyuha rasul yow yonent bi balex jottalil maa unsila li nga xam wàccef na ko ilayka ci yow min rabbika tukkee sa borom ci bu ci nëbb dara wa in lam tafal ndeem defuloo ko nag fa ma balaxta kon jotaloo jotaloo de wa in lam tafal fa ma balaxta risalatahu jotaloo yi li nga xam ne mooy leetaru yàlla waaw wala bur yàlla yaasimu ko dina la musal mina naas ci nit ñi ñu rey la wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nekkoon na yoora suñu koy garde amoon na ay garde Seydina Omar ca la bokkoon bari woon na lool amoon na mbubum koŋ amoon na mbaxanam weñ waaye ba yàlla wàccee lii nga xam ne wallaahu yaxsimuka mina naasi yonent bi daal ni soppiku leen dem leen yàlla musal na ma sa bakkan dootul des ci loxol nit moo tax aaya bu baax la di musuloo wallaahu yaxsimuka mina naas wallaahu yaxsimuka mina naas baax bu baax ne musuloo lool inna allaha naka buur yàlla laa yaati du jubal alxawma nit ñi nga xam ne alkaafirin way weddi lañu qul waxal yaa alal kitaab yéen waa téere bi yahuudi lastum ala say nekku leen ci dara lu ngeen di sukkandikoo atta tuqimoo tawraata mbete ngeen taxawalee tawraat wa ma unsila ak li ñu wàcce ilaykum ci min rabbikum tukkee seen boroom wala yasidanna wallahi dana dolli kasir lu bari minum ci ñoom ma unsila li ñu wàcce ilayka ci yow min rabbika tukkee ci sa boroom dina leen dolli tuxyaanan ak mbew wa kufran ak kéefër fala taasabul jàq nag alal qawmi ci ni alkaafir way wedd lañu yàlla bu ñu gëmul bu leen faale inna allaha inna lasina naka ñi nga xam amano gëm nañu wala sina aadu ak ñi yahootu mu yahooti wa saabiwoona ak gurmeti wa nasara ak nasaraani man amana képp ku gëm ci ñoom billahi ci yàlla wal yawmil aaxir ak bis bu mujj ba wa amila mu jëf saa leen jëf ji yiw falaa xafun déet ragal alayhim ci ñoom wala am déet ñoom yaxson ñuy jàq ci àllaaxira maanaam nag aaya bi maanaam ca seen jamono yonent ku ci gëm sob yonent ñi fi yonent yàlla Muhammad fekkit ku ci gëm yonent yàlla Muhammad bàyyi la nga nekkoon mooy aaya bi bur yàlla nee na laxat axas naa jàpp nañu misaaxa bani israila kolle rek bani israila ci gëm yàlla warsal naa yónni nanu ilayhim ci ñoom rusulan ay ndaw kullama jaahum fu mu leen di kayle rasulu ndaw bi ma laa tawaa ci loo xam sopp ko anfusum seen bopp lépp loo xam ñëw na seen bakkan bëggu ko farixan ab kuréel ci ñoom kasabo weddi nañu leen wa farixan ab kuréel ci ñoom yaqtuloo nañu rey leen ku mel ni Sakariya ak Yahya noonu daal lañu mas a mel waasi boo ñu jort ni an la takkona du nekk mukk fitnatun ab nattu muy mbugal waasi boo an la takkona fitnatun faamoo ñu silmaxa wa sàmmoo ñu tëx ñu silmaxa walif dëgg gisuñu ko sàmmoo ñu tëx su ma taaba topp mu baal laaw yàlla alayhim ci ñoom su ma amoo topp ñu silmaxa wa sàmmoo ñu tëxaat nee na saanien gu ñaareel kasin lu bari minum ci ñoom wallahu bur yàlla ba si ajjee su ma yaamaloon na ci li nga xam ni ñi ngi koy jëf laxat kafara weddina la si ñi nga xam xaalu wax nañ ni inna allaha naka bur yàlla o moom almasihu ibnu mariam mooy isa jiitu woon nañu wax ko waxaala
wax na la ñeel leen almasihu isa ne leen ya bani israila ubudullaha jaam leen yàlla rabbi mooy sa borom wa rabbakum mooy seen borom wa inil abdun walastu billah man ab jaam la doonu may yàlla inoo naka moom luy mbir tey mbir man yusrik képp koo xam ne bokkaale na billahi ci yàlla fa xat xarrama araamal na laaw yàlla ale ci aljanna te tabal ko àjjana wa ma waaw seen tàppuwaay naaru safara wa ma li saalimin de di ñeel way tooñ ñi min ansaarin ay ndimmal laxat kafara weddina la si ñu xaalo wax nañ ne inna allaha nak bur yàlla saalisu salaasatin mooy ñetteelu ñett ña isa yàlla la yàlla di yàlla mariama di yàlla ñooñu nee na weddi nañu yàlla nañu ko wax weddi ne wa ma min ilahin amul benn buur benn yàlla ilaa ilahun lu dul yàlla waahidun bu di benn wa in lam yantahu ndem day tëruñu ama yaquluuna ci li ñuy wax la yamasana wallahi dina laal la sina gaa yi nga xam ni weddi nañu minum ci ñoom asaab mbugal alimul gu daa ji metti afala yattabuuna la yamasana laal la sina kafaroo gaa yi weddi minum ci asaab mbugal alimul gu daa ji metti lool afala yattabuuna ndax duñu tub ilallahi jëm ci yàlla wa yastaghfiruunahu ñu di ko jégalul walla ñu koy jégalu walla bur yàlla xafur njégalaa kon la liman taawa ñeel ka tuub rahimun ajiram la maal masihu déet isa ibnu maryam ila rasul lu muy ndaw loo xam ne xat xalat wéy na min qabli ci jëkkam rasulu ay nawle yonantam walaysa bi ilaahin du yàlla kama saamoo nañ ko tudde wa ilaa bu doon yàlla lama mada kon du wéy wa ummuhu nee na yaayam siddiqatun dëggalaa kon la woon na ku baax la kaana nekkoon nañu yaakulaani di lekk taama ku ñu naan ab yonant la yàlla ne la daana lekk ñam ku ne xam na ni aajowoo ñam aajowoo lekk xiif lay doon kon kooku kon du yàlla ak lay sosoo ci lekk ñam kaana yaakulaani taam alquran dafa bari ay teggin waaw suñu borom neen wa man kaana kasalika ku nekk yàlla laa yàkko ku nekk di lekk ñam laa yàkkoon ilaa du doon yàlla mukk waaw ndax lay toggoo ci lekk ñam ak la ca sosoo ci dem tuur ndox ak tàllal tànk dem ginnaaw kër kon kooku du yàlla yàlla ne leen daanañ lekk ñam on sur xoolal kayfa nu bàyyi naka nuy leerale lahum ñe leen alayaati kawte su ma on sur topp nga xool an ne yóofu kon naka ñuy soppi ko walif dëgg wala waxal an taabudu ndax da ngeen jaam min doon ilaahi walis yàlla maa loo xam laa yam li ko du moom làkkum ñe leen daran lor mën leen a jiñal lor wala nafan mën leen a xëccal njariñ wallaahu bur yàlla uwa samiu aji dégg la ala lii ma aji xam la seeni mbir xul waxal yaa ale kitaab yéen waa téere bi yahuud ak nasaraan laa taxloo bu leen teengal fi diinukum seen diine bu leen jégg dayo xayral aqi bu leen xuus ci lu dul dëgg ngeen wàcce daraja isa wala ngeen yéege ko loo xam ne ëpp na àqam bu leen ko doyadil waaye itam bu leen ko yéege lu ëpp àqam ndax du yàlla yaayam du yàlla wala tatabion bu leen topp ahwa ak qawmin bànneexu nit ñoo xam xaddaloo réer nañu min xablu ci jëkk ci lu mel noonu waa daloo réer nañu kaseen lu bari ci nit wa daloo réer nañu an sawaay sabil ci yam ak yoon wa wàcc nañ siraatu mustaqim ne lu xëy na rëbbéef na la si ne kafaroo gaay wedd min bani israila ala lisaani daawuda ci làmmiñu yent yàlla daawuda ñu soppi leen ay golo mooy asaabu ayla waa ayla muy mool ya wa isa ibnu maryam ak isa ibnu maryam moom itam yàlla wax isa mu ñaan yàlla leen ñu soppi leen ay mbaam xuux dégg nga muy waa ndab la jóge woon asamaan yooyu yëpp day waral ni waxi nit yàlla moom waxu yonent waxi nit yàlla lu ñu wax yàlla ko wax boo ko weddee rek du ko jalkande bi ma ka asaw ci saw la ñu mooy wakaanu ñu ne ñaata doon di jalgate kaanoo nekkoon nañ laayata na axaw na duñu terente an munkarin ci lu ñu sib faaloohu loo xam ñu ngi koy jëf la bi sa bon na maakaan liñ nekkoon yafaaloo na di ko jëf
tara da nga gis kasir lu bari minum ci ñoom yeta walaw na di méngoo la si ne kafaro gaa yi weddi ci yéefari la si ne kafaro la bi sa bon na maa xadamat la mu jiital lahum ñee leen anfusum seen bakkan ci jëfi mooy aha an saxita ba mere sànjallaahu yàlla alayhim ci ñoom wa fil asaabi ci biiru mbugal ñoom xaalis doon wéy bel lañu wala kaano doon te nekkoon ne yow mi noonu diggam bi laay ci yàlla war na bi ak yonante yoo maa on sil ak li ñu wàcce ilayi ci moom maa taxa soom duñ leen jàpp duñ jàpp kéefari awliyaa ñu nekk ay way méngoo ay xarit walakin kaseen lu bari minum ci ñoom faasixoona way saay-saay lañu way génni topp lañu bur yàlla nee na la tajji dan na wallahi nee na da nga fekk aqrabum gën a jege ci ñoom mawaddatan cofeel li la si na am nañu gaa yi gëm la si ñi xam xaaloo wax nañ ne ina nasara waaw maanaam jullit di daal ñi leen gën a bëgg mooy nasaraan yi nasaraan moo gën a bëggu jullit ab siif siif moom jullit rek la bañ waaw nasaraan nag ñoo leen gën a bëgg yal na ni yàlla xiir ci bëgg ko moom yàlla yal na yàlla xiir ci bëgg ku ko bëgg amin ya rabbal alamin yal na ni yàlla xiir ci bëgg yàlla yal na ni yàlla xiir ci bëgg ku ko bëgg ca loolu lay màndargaal ca suratu Maryam inna lasina amanu wa amilu salihat sayaj'al lahum rahman wuddan yàlla nee na ñi nga xam ne gëm nañu yàlla ci jëf-jëf ji yàlla def na dina leen def ñuy ay soppe dañuy bëggante loolu mooy màndargaal ni jullit du bañ jullit mukk su bañee jullit rek na seetaat boppam daa fekk nag ni dana am ku mu gën a bëgg moom jullit gën a déggoo dana am waaye nag jullit moom du bañ jullit mukk rek waaw jullit bépp boo xam ne bañ na jullit daal na nga ko wax la ma waxoon ñaari gaa yi rek ñiy xas yenn mbokk di leen xas rek ma romb leen suba teel ma ni leen ma taxaw temm ni leen daal ndax xam naa fi ñu wax jëme wax ja man leen weñ li mu bañee laj ko lañ du ci laj ko lañ ci boppam la kon na seetaat boppam loolu laa leen waxoon ñu ni kamaj kon jullit bu bañee jullit na seet boppam rek lan la ko bañee man naam da ko soxre wala da ko iñaane waaye bu dee jullit àqan rek bu dee ko wóoloog moom it du ko bañ dana ko bëgg kon yàlla na yàlla musal ci bañu jullit yàlla nañ ci yàlla musal yàlla daaril xam asa bayaan li naas wa uddan wa mawisatun lil muttaqin sadaqallahu al asim